faslu li ab dog la fi yow mi ci bis ba al akhir bi aji mujj kafana yal nanu fegal allah yalla ta'ala kawena ahwalahu ay titam da ci tek nak gëm bis penc mu ñaan yalla fegal nu mbolem tiit ya nga xamne mo cey am imanukum seenu gëm bi yow mi ci bis ba tasdiqun modi ak deugal bi ci mom wa bil lasi ak ci la nga xamne qadi tawa laq nako moy ëmb nako rek fanta bi na nga yew kan nashri niki wisaroga wal hashri ak pang ba wa kal mizani ak lu melni balance ba wal hawdi ak degu yonante ba wal jannati ak aljana wan nirani ak sawara ya wa kasirati ak niki sirat wal mururi ak rombuga wal hisabi ak hisab ja wa kashafahati nabi ak niki ramum yonante ba wal hiqabi ak mbugal ga gëm bis fen ci mom ngay gëm ne niko yalla digé faaw rek mu ñew té lu ñew lu ne mok lu ñew ba nopi ñoyam su ko defé ne mom day kumpa lañ ca mëna japp rek moy li yalla wax ci alquran ba yonante bi wax ko ci hadith ne mo cey xew lolé kon nga gëm ne lu ama am la te lepp dana ñew lañ ci ñëk tudd nak moy buñ dekkalé mbolem ñi déxoon kenn ku ne génné ci bamélam lolo jitu ci bis penc bu magba ndax dana léral légui né bis penc dañ koy def ñaar bu ndaw ak bu mag bi nak mo tambalé ci bu yalla wallo bufte bi walu dekkal gi kenn ku ne dekk génn ci bamélam ñepp rek ñoy dekk kenn ku ne génn wala mo tudd an nashru su ko defé nak ñu dajale leen jëmale leen ci benn bi rek ba nga xamne fa lañu wara pencho dajale gogu jital leen pang moy al hashru bokku na ci bir bis pench place bi nga xamne ci lañuy pésé jëfi jaam bu ne té place bi du bayyi dara lum tuti lu toll ne fépp bakket sax day feñ ci place bi ko xamne jëf yiwum mo jëf yu baax mo ëpp mu bokk ci ñi texé ku jëf yi safaanam ëpp mu bokk ci ñay texé di bu ko yalla dabatul ci remandem ko xamne ay jëfum yu baax ak ay jëfum yu bon ñoyé mo mu dem fa ñi wax al araf nga xamne al araf ab lak la nenañ bu dox digënté aljana ak sawara neexewul ne aljana naqariwul ne sawara ko ay baax baaxam ak yi bon bonam yemo nenañu ci lay dem ak lu melni deegu yonante bi ñukoy tuddé al kawsar muy deeg bo xamné manam naanu teranga go xamné yalla ko jaglé yonante bi xéetam wi di ca naan té ku ca naan do marati mukk lay tax na ñu may jaam bi mu naan ci moy mu gëm ba nopi saxon ci sunna waye ko wéddi won ba mu nekkon ci bida bu diké bëgg naan dañ koy dàq batay aljana ak sawara lu ci nekk luñu wara gëm la ndax lu ci nekk alquran da ko tuddu hadith tuddu ko sawara moy këru tiis nga xamé né yalla nga ko wajalal ñewéddi won ak ñada moy te jéggalu leen aljana ci këru xéewal ak teranga mu jagleel ko ñëgëmon te da rafetal ak ko da moy and gëm nga daana moy way yalla jéggal ko patay koko aljana lay dem ak sirat bokku ñu wara gëm sirat day firi aw yoon dañu wuté nak ci sirat bobé mom lu mel deug deug waye maase nañ ci gëm ne lu ama am la kon ngay gëm jëmmi sirat ci bopam gëm ne it jaam ñi dañ jaar ci kawam ku jëm aljana ak ku jëm ci sofaan ba te kenn ku ne na gëmum ak jëfum ju sel tollu won rek la cey gaawé dana am ñi ci gaawé ne xefa xippi am ci gaawé ne ak mel xat am ci gaawé ne ngelaw ni mi gaawé rek dal ñu wuté ci lool kenn ku ne na pas pasam ak jëfum démé won rek non la cey gaawé am ci ño xamné duñ mëna jall
dañuy daanu fekk nag siraat mi ngi tiimoon sawara ñu daanu ci sawara mu far doon seen kër. bokk na ci ñu gëm itam xisaab ji metti ji nga xamee ne moom la ñuy xisaab ñu yàlla defalul tawfiq de sax nee nañu ko yàlla xisaab dëgg-dëgg moom doo mucc waaye nag daa am ñu yombalal seen xisaab daal leen di jéggal waaye na ko hadiis ba waxe kuñ gëstu dëgg-dëgg say mbir bañ a bàyyi dara doo mën a mucc. xisaab jooju day lu doy day waar dana ko waxaat léegi gën koo leeral ak ramm gi yonante bi ramoo ak ñeneen sax ci yonante yi ak ñeneen sax ci gaa yu baax yi ramm googu lu sax la. ramm mooy tinu am na xeetu tinu boo xam ne yonante bi ci boppam la ko yàlla jagleel mooy buñ taxawee ci penc ma taxawaay bi yàgg lool metti lool ba daanaka àgg nañ ci buñ leen jiitaloon yóbbu sawara it baax na waaye taxawaay bi moom doy na sëkk. yooyu jamono dañuy àgg yonante yàlla Adam joxe ngànt yebal leen ca Noox joxe ngànt yebal leen ca Ibrahim joxe ngànt yebal leen ci Isa joxe ngànt yebal leen ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yonante bi nag moom la yàlla may daraja yi mu ñaan ko tin jaami yàlla yi àtte leen ba penc mi tas ku ne dem fa nga jëm yàlla nangu am ci noom daal def loola. loolu mooy ash-shafaahatu al-kubra ramumu gën maa mag moom lañ jagle yonante bi. ram bokkut ak moomu nag yonante yeeg gaa yu baax yépp daañu koy def. mbugal gi mu wax itam moo xéewal lu ci nekk day am ca foofa am na ñu yelloo xéewal ak teraanga am ñu yelloo mbugal ak tiis ñu ci nekk daañu jot la ñu yellool li lépp mbiri bis penc la li ñu war a gëm. mu del siwaat nag ci xisaab ji mu tuddoon léegi réglé gi ñi réglé kenn ku ne ay mbiram. yu xaasa bu def na xisaab almar u cam sa bi ni as cam mooy nit rek alal xittamir yi ci xittamir ma al fatili ànd ak fatil wa xalal naqiri ak ci naqir wal farqu teqale bayna lugatin naqiri nekk na ci diggante lugatin naqir wa lugatil fatili ak lugatil fatil wal xittamir ak xittamir. naqiruha naqir seen zahran nawaati nekk na ci kaw kemb ba mbaa nga ne nekk na ci bitti kemb ba. wal fatilu fatil yekkoon dana nekk fii batniha ci biiram. mayis na nga ràññee yaa nabiran yow aji xellu wal qishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsir ca prima xiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xoona danañu ko wooye bil qitmiri ci al qitmir. wa yaqaxu dana tàbbi it al qisaasu fayantooga bayna jamma diggante aw njëkk mooy ku yàlla saxalul béjjën te ay moroomam am na ci yu ami béjjën. wa bayna qarnaa ak diggante aji am béjjën li àdduleen ngir maandu tam ma foofee. buñ dee xisaab doomi aadama la ne duñu xeeb dara lum tuuti lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqir sax des ko xeeb ci lu baax mbaa ca safaan ba. ñetti baat ñooñu dañoo xaw a naqaree xam ci langu arab te ñoom ñëpp ñu ngi ci doomu tàndarma. mu teqale ko ne an naqir kaw kembu tàndarma ba day am xóot-xóot boo xam ne moo cay nekk xóot-xóot soosee moo tudd naqir. fatil moom day nekk ca biir kemb ba maanaam wëñ soosee nga xam ne mooy tëdd ca xar-xar ba xaw a nuru askaran xaw a nuru as wëñ moo tudd fatil. der bu weex wa nag moo tudd xittamir. yett yi li ñu tuuti biñ dee seet ab jaam di gëstu mbiram dañ ca xeeb dara ba bàyyi ko daañu ko seet bu dee lu baax ñu wan ko fay ko bu dee safaan bay duñ ko jéggalut noonu. mu tombeeg la laaya ba wax ne fa man yaamal mithqaala darratin
xayran yara wa man ya'mal mitqaala dharratin sharran yara. mu ne it maanuteg yàlla àgg na ci la yàlla sàkkoon mu amoon béjjën daan ka amul béjjën dañuy teewal mboolem xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ya amoon ni béjjën yépp ak mboolem lu yàlla sàkkoon rek ci xeeti njaay àll yi ñu fayu xante ba àggal nag yàlla delloo leen ñuy suuf ndax ñoom duñu dem àjjana mbaa sawara waaye daañu teew nag ñoom rab yi ba kenn ku ne fayu ca moroom ma nga xam ne ka amutoon béjjën ka am béjjën daa ko daan dañuy saxalal ka amutoon béjjën dindi béjjën yi ka amoon ni béjjën ndax ka amuteen béjjën mën a fayu ne loolu lépp maanu teg yàlla gu mett rek moo feeñ foofu bu yàlla defee noonu ci diggante rab yooyu nga xam ne amuñu woon xel bay xam la ñuy jàpp ko bàyyi rawante ne kon diggante doomi aadama ak moroom ma nga xam ne xamoon nañu lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. shakartuhu sant naa ko moom yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoog alxisaaba xisaab wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ihtisaabin muy ngën ji sàkku tuyaaba. sëñ bi nag delsiwaat ci boppam ni man day sant naa yàlla lool ndax xisaab na ma noppi fi ma jaar mooy sama xisaab amatuma bu ëllëgee lu yàllay seet yàlla defal na ma sama lépp di aw yiw sama lépp di tuyaaba sama lépp di ngërëmam bu ëllëgee amul dara lu muy seetati ci sama mbir man ci sama bopp loolu sant naa ci yàlla lool. loolu taxoon mu ne woon borom Daaru Muxti yi neel taalibe yi da ko bindoon sax leetar baa ngi fi bu ma benn taalibe yutati daray alali àdduna te fekk mu amee bor maanaam amee àq ju mu war a joxe ndax mu ne yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgg ma bu ëllëgee muy xisaab koo xam ne man maa waral loola ndax mën la yotoon alal joojee. kon nag xeetu bor ak àq moom mat nay moytu lool bor nag moom dafa diis ba àgg ci yonente bi ci njëlbeenam sax ku masaa amee bor bu faatoo du ko nangoo jullee lu may kenn wax ne gàddu naa bor bi maa koy fay mu door koo nangoo jullee. gannaaw bi lislaam taxawee ba dëgër nag ba ñu amee alal ju lew ju bàyyikoo ca yéefar ya la tàmbali ku faatoo ci jullit ñi bàyyi ay bor moom yonente bi moo koy fay jullee ko. moo tax kon lépp lu aju ci bor ak àq rek ab taalibe ab jullit war na koy daw bu baax a baax la mu man. li am solo rek mooy taalibe bi di jéem a sellal ba lépp lu muy ame ko ci anam gu set wecc gu dara sikkut gannaaw bu fayee bor yi ak àq yi mu amee yépp nag lu mu ca jox sëriñ bi rek boppam la ko dawalal foofee te sëriñ bi moom nawul ab junni xeebul dërëm ndax yàlla rek tax muy nangu. nee nañu am na bu sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa andi woon ab junni am ko bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm mu andi ko ñu tase fa sëñ bi ne dërëm bii wecc na junni bii li ñuy fay borom junni bii la ñuy fay ki andi dërëm bii ndax ki andi dërëm bi yéene woon na ab junni te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. mawtun dee su'aalun ak laajum bàmmeel wa xadaabul xabri ak mbugalug bàmmeel yaddu xulu dana tàbbi fi réew mi ca bis ba al azimi bay aji màgg fadri na nga xam idi ngir al qiyaamatu bis penc qiyaamataani ñaari bis penc la mamaatu kullima insaanin deexu képp nit suura mooy bëgg na ndawe wa ba'daha nekk na ci gannaawam
al kubra bëgg na mage mi bis penc bëgg na mage watil ka boobee an nafxu moo di walga fi suuri ca bufta ba laa yati yàlla bu dikkal ma bi samam njaay fasxun gennuk firi maanaam ak tebbi dafa wax ne bis penc nag dañ koy def ñaar bu ndaw ak bu mag bu ndaw moo tàmbalee ci deexuk nit ku dee rek bis penc bu ndaw taxaw na la dale foofee jaar ca bàmmeel ba ak laaj lañ ko fee laaj bu bokkee ci ñañuy laaj ak mbugal ga mbaa xéewal ga dundu bar sax loolu mooy bis penc bu ndaw ba nga xam ne kon boo gëmee bis penc rek dal ngay gëmaale dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel xéewal gaag mboolem lu aju ci dunduk bar sax googee bis penc mag nag moo tàmbalee ci bu yàlla wàlloo bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon nee nañu digganteem ak wal gu jëkk ga nga xam ne mooy tukkal àdduna ñeent fukki at lay doon kon bu ñu walee waluk ñaareel gi ba lépp lu deexoon dekki foofa la bis penc boobu tàmbalee mooy bu mag bi mu ngi yem nag ci bu ñu pencoo ba penc ma tas ñay dem àjjana dem ca ñay dem ca safaan ba dem ca loolu la ñu tudde bis penc bu mag mu ne nag li ma jaayanteeg yàlla bu ca dara tebbiku mbaa boo nga ne dum ñaan day xibaar ak sant ne la mu jaayanteeg yàlla dara du ca tebbiku